Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm da leen di jàmm suñu chaîne Like Move votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo nag day ñëw pour wax leen nag ngay def ba filtre li nga xam moo di sa wifi moo xam Funbox nga yor wala li nga xam ne moo di Livebox nag ngay def ba filtre ko def ko adresse nag pour kantaan ñi nga xam ne moom dañuy scanner wifi bi ñoom duñu am accès duñ mën a am accès sa wifi pour scanner ko même si que boo leen jox code bi sax ñoom duñu am accès pour connecter sa wifi fekk dugale leen sa liste bi nga xam ne créé nga ko bu ngeen solo si weeree jàll defal vidéo mais nag li nga xam ne moo di Livebox li nga xam moo di Funbox ak Livebox dafa am ay quelques changements yoo xam ne dafa am si diggante la changement yi leen bëgg a ñëwaat rek pour leeralal ko wan ñi nga xam ne tey tombé nañ si vidéo bi ñu xamaale tamit nag lay def ba filtre seen li nga xam moo di wifi bu fekk ne dafa am ñoo xam ne dañuy wër dégg scanner wala ñoo xam ne dañuy connecté te dugal leen si seen wifi wala c'est très simple léegi naka lay def mooy dañuy dem suñu navigateur par exemple dañuy def suñu Google Chrome voilà léegi ñu dem sa barre de recherche bi léegi bu ñu dem si barre de recherche bi voilà léegi ñu utiliser suñu clavier léegi ñu effacer bi fi nekkoon léegi ñu def 192 voilà muy nii 192 point 168 point yow nag boo commencé mu indi la ko rek yow bind ko ba mu jeex léegi ñu bës entrée voilà léegi boo bësee entrée nag bu fekkee ne yow da nga commencé bind ko mu jeex boo bësee entrée fii la leen di moo tax ñu leen ko lancé ngeen commencé ngeen bës ko ngeen koy bës ngeen koy def ba mu jeex voilà léegi day revenir aat ñu def 192 point 168 point 168 point 1 point 1 léegi bës entrée automatiquement bu ñu bësee entrée rek voilà fii lay leen di léegi bu njëkk boobu ba mos a def 192 point 168 point 1 boo ñëwee fii rek automatiquement da leen noo d'utilisateur indi la mot de passe mais nag changement bii la ñuy wax mooy parfois da ngay comme day dugg mu defal ko votre connexion n'est pas privée moom nag day am jaaxle yaakaar na connexion maanaam connexion mënut am accès pour dugg sa modem voilà léegi nag moo tax ñu leen wax dafa am ay quelques changements yoo xam ne amaana si li nga xam moo di Livebox bi ak Livebox bi ak Funbox bi voilà léegi boo ñëwee mu defal votre connexion est privée léegi nag ngay def léegi da ngay xool fi mu la defal paramètre avancé nga cliquer ko léegi boo cliquer paramètre avancé léegi da ngay xool am na fu mu la bindal continuer vers le site 192 point 160 point 1 voilà léegi nga cliquer automatiquement boo defee continuer rek da lay indi passe bi nga xam ne yow moom nga yàgg di gis voilà ñu patienté voilà léegi bu patienté automatiquement day indi nañu passe bi léegi fii naka lay def mooy day def suñu nom d'utilisateur lay def suñu nom d'utilisateur voilà léegi ñu def suñu nom d'utilisateur léegi mot de passe ñu def suñu mot de passe ñu def suñu mot de passe voilà clavier virtuel bi lay utiliser nag moo tax si ça me trompe pas 19 10 léegi ñu bës s'identifier léegi bu fekkee ne yi nga def ni benn amul erreur voilà dina ñëw voilà léegi dugg na suñu modem voilà léegi nag ñëwaatuna di wax naan boo bëggee xam sa nom d'utilisateur bi wala sa mot de passe voilà léegi lien bi nekk si suufu description boo cliquer dina yóbbu directement suñu premier vidéo bi léegi premier vidéo boo ko suivre étape par étape dina la wax nag ngay def ba mën dugg sa lii wala bu fekkee ne changé ko mot de passe bi wala bu fekkee ne changé ko dina la wax nag ngay def ba dugg léegi da ngay jël sa temps bu fekkee ne seetaan ko nga jël sa temps nga seetaan ko ba pare léegi boo pare nag da nga am accès pour xam nag ngay def ba dugg sa modem lien bi nekk suufu description bi boo ko cliquer rek dina yóbbu si vidéo nga mën koo seetaan voilà léegi boo ñëwee sa accès bi boo amee accès sa modem bi léegi ñen tey ban objectif la am mooy dañoo bëgg filtre suñu adresse MAC ba nga xam ne ñi nga xam ne dañuy pirater wifi wala ñi nga xam ne dañuy wër di scanner wifi duñu mën a am accès suñu compte suñu wifi ak tant que joxuñu leen autorisation si suñu liste bi am créé nañu léegi boo xoolee am na fu mu la defal voilà am internet réseau local léegi fa mu page bi moo ñu intéresse muy fi mu doon réseau local léegi ñu cliquer réseau local léegi bu ñu cliquer réseau local léegi day ñëw fi ñuy defal WLAN léegi bu ñu cliquer WLAN day ñëw fi ñuy defal WLAN avancé léegi bu ñu cliquer WLAN avancé voilà léegi da ngay gis mu defal contrôle d'accès de configuration ça veut dire que da ngay gis mu defal liste balance liste noire mais fi mu la defal liste noire liste balance yow bul si utiliser woon benn léegi nag ngay def
mooy da ngay xool fii mu la defal voilà contrôle d'accès de configuration léegi moom ngay cliquer léegi boo cliquer léegi fii da lay laaj nom adresse MAC lan mooy adresse MAC voilà léegi dañuy dem suñu beneen tam ñu wala lan mooy adresse MAC voilà léegi par exemple bu ñu ñëwee suñu téléphone bi voilà léegi ñu dugg fa du léegi bu fekkee ne téléphone bi moom la ñu bëgg a dugal suivi dañuy wër adresse MAC bu fekkee ne même n'importe quel Samsung boo yor voilà da ngay ñëw si connexion nga ñëw si wifi bi nga xam mooy connecté actuellement nga ñëw si paramètre léegi nga bës afficher plus te bës afficher plus boo xoolee boo wàccee bës da ngay mu defal la adresse MAC léegi adresse MAC bii nii mu la def sa téléphone moom nga war a dugal fii nii mu la bindal adresse MAC léegi nag ngay def mooy da ngay xool ni mu ko bindee fii voilà léegi nga xool ko nga copier ko nga laa ko yónnee par exemple ñu utiliser suñu clavier bi voilà par exemple ñu dugal xool nan la ko bindee dafa def 42 7F 4A da ngay xool ni mu ko bindee rek nga bindee ko noonu 4A 0D 0D para 0D 28 49 voilà léegi boo dugalee adresse MAC bi nga xam ne nekk na si sa moo nekk si téléphone ba pare même n'importe quel Samsung boo yor rek man nga ko jaar bi dugg sa connexion wifi nga ñëw si wifi bi nga xool sa adresse MAC bu fekkee ne yeneen téléphone boo ñëwee si barre de recherche bi boo ñëwee si barre de recherche bi mooy barre de recherche léegi boo tapé MAC comme nii automatiquement da lay indil adresse MAC wifi léegi boo cliquer dina yóbbu directement sa adresse MAC sa adresse MAC wifi nga dugal léegi dugal nga sa adresse MAC bi nga xam moo nekk si téléphone ba pare léegi nag ngay def boo xoolee si ko am na fu mu defal voilà léegi ñoo xool léegi am na fi mu ne non léegi da ngay bind non par exemple mën nga def Diop rek par exemple mën nga def Diop léegi dugal nga adresse magam léegi dugal nga li nga xam ne moo di dugal nga adresse mag dugal nga turam mooy téléphone bi nga xam moom nga bëgg mu am accès ci sa liste bi léegi nag ngay def léegi da ngay bës appliquer léegi boo bësi appliqué ba pare léegi da ngay jëlaat beneen téléphone boo xam ne moom it bu fekkee ne yow yaa ngi première fois bi ngay ñëw sa doogu ñëw sa bi da ngay bala ngaa bës si liste balance yi nii da ngay jël beneen téléphone boo xam ne moom it actuellement connecté gud si wifi bi wala bëgg nga ko dugal sa liste moom it nga jaar c'est la même chose nga ñëw nga dugal adresse magam léegi nga bind turam léegi am nga deux téléphones yoo xam ne dugg na si liste mais ba tey ba sugóol li nga xam ne moo di liste balance bi voilà c'est pourquoi ñu wax loolu parce que boo dugalee benn téléphone bi rek nga bës liste balance nga bës appliqué fekk na adresse mag bi nga dugal adresse mag bi normal yow kenn du am accès si wifi même yow mi nga xam ne sax yow yaa mu wifi doo am accès pour connecter si moo tax ñu leen wax ngeen dugal deux téléphones wala trois pour kantaat bu bii doxul rek yow da nga am accès pour dugal bi nga xam ne mooy da nga am accès da nga am possibilité pour jël beneen téléphone pour mën a dugal yeneen yu si des voilà léegi nag boobu dugalee sa deux téléphones par exemple yi nga xam dugal bëgg nga leen dugal si wifi ba pare léegi nga da ngay bës appliqué léegi boo si appliqué nga ñëw fii si kaw léegi boo bësee si kaw léegi nga xool wifi bi voilà ban position la taxaw muy SSID 1 bi voilà moo nekk SSID 1 bi léegi nga ñëw xool lu mu defal liste balance voilà léegi nga bës li automatiquement boo bësee liste balance rek voilà léegi da ngay bës fi mu la bindal appliqué une fois boo bës appliqué rek képp koo xam ne amoon na code bi wala képp koo xam ne est-ce que doon code bi automatiquement wifi bi day denc si moom loolu am accès pour connecter bu fekk ne yow même bu fekkee yow sax da nga jël code bi nga jox ko moom bu dugalee code du mën a connecté tant que dugalee ko fii yow tant que ñëw dugal adresse magam dugal turam yow moom du am accès pour connecter même bu fekkee ne xam na code bi sax voilà moom du am accès pour connecter voilà léegi sama gars yi léegi noonu rek lay activer liste wala vidéo li tax ma guddaluñ ko maanaam dafa am beneen première vidéo boo xam développé nañ ko boobu leen def en détail plus détail yow si vidéo bi lan nga def léegi boo nga xam vidéo bi rek sur description bi ñu leen wax boo cliquer directement si vidéo boobu nga mën a seetaan mais vidéo bi day ñëw pour résumer ko rek pour ñi nga xam ne maam affaire yi dafa xawoon nouvelle changement yi dafa léetoo seen bopp rek moo war a ñëwaat mais boo bëggee vidéo total résumé bi rek boo demee sous description bi rek voilà dina la wax nag ngay def ba am accès sa modem bi nag ngay def ba mën a dugg sa interface bi yooyu yëpp def nañ ko si vidéo boobu léegi sama gars ñu ngi jox di si benn astuce ak benn vidéo ak Live Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.